rahmatullahi wa barakaatu. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax dama ne alhamdulillahi allazi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalaatu wassalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwan wa tamkin. xanaa di sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp kilifa yu barab bi di jégalu ñëpp di jégal ñëpp it ñaan yàlla ko lañ jégal di am mbégte bu baax ci ñëw ci barab bi ci ndigalal sunu kilifa sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Yaasin yebal ñu ci barab bi ñu teewal ko fi ngir xam ne barab la boo xam ne ci kër gi la bokk te la ñuy yëngalit lépp ci diina la ñoom ñu nekk fi ñu képp ku yëngu diina ñu war laa taxaw ci loola ñu teewal ko fi ngir loolu. waaye nee na mu ngi sant njaboot gi it ci seen taxawaay démb waaw ndax kër mbay seen diggante ak kër gi dafa rëy lool wax dëgg yàlla taxawaay yu rëy la ñuy def daara ko ku fa ñëw xam ne seen taxawaay rëy na ko lool. sëriñ bi it njabootam ñëpp ñu bari ñëw nañ sax bari teew si nañ waaye di sant yàlla it ci bis bi niñ ko fekkee wax dëgg yàlla am na solo lool. ñu am Pastef lañ ñu doon jàmbaar ñu bëgg lu baax waaw di jiite dine bi kilifa yëpp kenn ku ne war nañ fa xam naa dañuy xaw guddi yegg si rek waaye kenn ku ne war nañu ak sa kër nayu la waaw di sant bu baax daal ci jotaay bi am na solo lool. waaye di sant suñu mag Cheikh Mamadou Amine ci waxtaan wi ndax daanaka men kàddu yi ñu teg sax mënoon naa ñàkk xëy na jotal kàddu rek waaye mënoon naa ñàkk ndax lépp luñ fa wax lañ war a di jëriñoo ci diggante lislaam ak taalibe bi lépp leeral na ko te loolu rek mooy sababu jotaay bi yeesalaat nit ñi seen pas-pas yeesalaat seen diggante ak seen borom rek moo waral woote bi tey loolu li ñu ci war a def lépp def na ko xanaa di wax nañu doolee góorgóorluwaat rek xam ne moom adduna ni arfanda wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun doomu aadama fekk mu ngi dund ci kaw suuf li ko war na ko bàyyi xel fu ma toll waaw tax loolu tax yàlla bind la kon kenn ku ne fu mu toll war na da góorgóorlu ci loolu te loolu moo am solo alxani wa maana laysa l-insaanu illaa maa sa'aa wa anna sa'yahu sawfa yuraa su mu gisaaw aw fa te loolu rek moo am solo nin moom doomu aadama melokaan waa lépp dara amul solo jëf ji rek moo am solo waaw kon loolu ñu góorgóorlu ci bu baax waaw jégalu bu baax ci xëy na yéene lañ yéene ci waxtaan xaw na des waaye ñu ngi jégalu bu baax rek waaw di sant ñëpp di rafetlu liggéey bi it di leen wax ci turu sëriñ bi it xam na ne mu ngi leen soññ bu baax ci liggéey bi waaw mu ngi leen soññ bu baax waaw ndax lii mooy loo xam ne mooy dundal lislaam bi te dundal it. nee na mu ngi leen soññ bu baax ci liggéey bi. waaw xam na ne lii mooy li nga xam ne. nee na xam na ne lii mooy li nga xam ne. moom lañ fi bàyyi nga xam ne. moom lañ fi bàyyi nga xam ne. mooy dundal lislaam bi. mooy dundal lislaam bi. mooy dundal it bokk gi. mooy dundal it bokk gi. ndax liñ fay waxtaan ci lislaam. mu ne ndax liñ fiy waxtaan ci lislaam. ku fi bàyyeekoo ku ne. képp ku fi bàyyeekoo ku nekk. dana am lu mu la jàngal. dana am lu mu la jàngal. woote gi ñu ko woote. giñ fi woote itam. mbokk yi kenn ku ci ne. mbokk yi kenn ku nekk. bàyyeekoo fa nga bàyyeekoo ñëw ci barab bi am na ñoo xam ne xëy na bu doon lii ñëw gi fi du yomb kon loolu lu am solo la te it lu bokk la kon loolu lu am solo la waaw ñu dolli see góorgóorlu bu baax waaw te da ko def ngir yàlla rek waaw ndax wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina ndax jëf moom lu ci mën a yem la si yàlla wax rek mooy sellal ko rek moo am solo waaw ñu woote ki bis bi yëpp nañ ko def ngir dundal lislaam waaye nañ ko def it ngir jokk ci bokk gi waaw ndax loolu rek moo am solo waaw ñu ngi jégalu bu baax di gërëm bu baax di ñaan yàlla nangu liggéey bi te gërëm ko tàmbale nañ ko ci bisimilah yàlla naa ko ci alhamdulilah rabbil alamin yàlla nañ ci jëlee deferu gépp ak deferu yàlla faj saaju yi yàlla yëkkati ci barab bi ba ci kaw yàlla dund la fi lislaam te dootu wàcc di mukk barki borom Tuubaa baaxu suyit naa leen dara si kay baax yëpp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرزارا